maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen wax ne tey moom dañuy waxtaanee li ñuy wooyee compte utilisateur ci Windows parce que loolu dafa nekk moom tamit lu am solo compte utilisateur mais ñu bari nga xam naa am solo gi duñ ko jëfandikoo parce que xamuñu nuñ koy paramétrer maanaam Windows daf lay permettre nga mën a am compte utilisateur yu bari ci sa machine. loolu nag njëriñ li muy tekki mooy par exemple imaginez sa kër gi nga dëkk boo fa amee nit ñi boo fa amoon benn machine boo xam ne danga ko bëgg a partager ak ñeneen ñi fa nekk xam nga mën nga benn compte utilisateur bi da lay indil problème parce que kenn ku nekk bu ñëwee ci même compte utilisateur boobu ci lay dem pour utiliser Windows mais su la neexee nit ku nekk mën nga ko créer compte utilisateur am nga xam ne de ce fait bu boobaa day am bureau bu taalee ordinateur bi day am bureau boo xam ne dafay personnalisé pour moom day am en même temps ay document boppam day am ay photo boppam son yooyu yëpp day am maanaam mën naa wax daal kenn ku ne utilisateur bu nekk da ngay am say dossier bopp ak sa bureau ak sa lépp kenn ku ne doo ko bokkale sa morom loolu nag avantage bu rëy la parce que yow ba pare utilisateur bi dana am benn mot de passe boo xam ne moom lay mën a utiliser pour dugg ci pour accéder ci Windows sans mu jotee yenn utilisateurs yi loolu moom damay jàpp ne lu am solo la. léegi nag pour ñu créer un compte utilisateur bi dafa xaw a am différence tuuti ci Windows yi par exemple dañu commencé par Windows 10 mi nga xam ne mooy Windows bi nga xam ne moom mujj génn mais malheureusement démonstration bi nii man utiliser wu ma Windows 10 Windows 7 laay utiliser mais danaa def naa ay quelques captures d'écran pour wan leen Windows 10 bu ngeen de créer compte utilisateur nan lay demee moo tax fii laa démarré nii pour wan leen création compte utilisateur ak Windows 10 nga xam ne mooy Windows bi nga xam ne moo fi mujj nekk moo mujj gën dal léegi comme ni ma ko bindee fii rek premièrement da ngay dem ci démarrer par exemple boo taalee sa Windows 10 da ngay dem ci démarrer bouton démarrer bi foofu nga dem paramètre paramètre nag dafa benn genre kii la boo xam ne nii mi ngi mel ne paramètre icône bi nekk sa téléphone noonu lay mel ci Windows 10 benn genre kii la daal lu mel ne genre roulement mën wax peut-être dañu comprendre paramètre moom boo ngeen gisee nañu ko xam parce que boo tegee souris bi dana la génne ne paramètre la après ngeen dem ci compte comme ni ma ko capturé nii compte lii moo lay génneel gis nga paramètre nii lay mel signe paramètre am naa ko fii sax gis nga nii lay mel paramètre après nga ñëw ci compte léegi boo ñëwee ci compte nga cliquer foofu léegi boo cliquer ci compte lii ngay am boo cliquer ci compte lii ngay am maanaam da ngay am beneen fenêtre bu mel nii fenêtre boobu nag daf lay génneel ne la votre compte ci kaw option de connexion accès professionnel mais yëpp intéressé wu la yow pour création compte bi da ngay cliquer ci famille et autres utilisateurs léegi nag foofu Windows 10 moom foofu la xaw wuuteeg yeneen Windows yi par exemple gis nga ni mën na la ajouter les membres de votre famille afin que les utilisateurs bénéficient de leur propre fenêtre de connexion loolu li muy teg comme mooy li ma la expliquer rek kenn ku nekk boo ci sa famille mën naa am compte boppam bu ko defee kenn ku ne doo jotee sa morom ci dara ci machine bien que benn machine ñuy utiliser ci kër gi loolu mooy avantage bi daal. léegi boo bëggee ajouter benn membre ci famille bu dee famille la da ngay def ajouter mais su nekkee da nga nekk ci benn environnement par exemple lu mel ne da nga nekk ci sa office wala demee noonu xam nga foofu la famille foofu peut-être bëritu liggéeyukaay la au lieu que nga dem ci ajouter un membre de la famille ba da ngay ñëw fii ci ajouter un autre utilisateur sur ce PC boobu mooy gën a professionnel bu ko defee boobu ba tamit daf lay guider maanaam da ngay ñëw da lay indil fenêtre bi nii. mais malheureusement nag ak Windows 10 moom il faut nga am kii créer compte bi il faut mu am compte li ñuy wax compte Microsoft maanaam soit compte Hotmail email compte email Hotmail par exemple boobu bu ko amee baax na su amee Outlook tamit baax na waaw su amee ñaar yooyu daal baax na compte soit mu am compte Outlook wala mu am compte Hotmail wala moo am compte live.com yooyu yëpp ay compte la yoo xam Microsoft ñoo koy gérer daal mais compte Hotmail bi xam naa moom Hotmail bi moom la nit ñi bari gën a xam
mais boo ci am rek email boo ci am rek baax na bu ko defee boo ngay dugal fii ne dugal sa email pour continuer. mais su nekkee ne amoo email amoo Microsoft benn compte Microsoft par exemple amoo Hotmail amoo par exemple Outlook, li ngay def mooy da ngay ñëw fii ñu bind la personne que je souhaite ajouter ne dispose pas d'adresse email, mooy yow amoo adresse email, foofu ngay cliquer. léegi boo fa cliquer daf lay système bi daf lay demander à ce que nga créer benn compte email, moo xam Hotmail la moo xam Outlook la wala yu demee noonu. bu ko defee bu boobaa soo defee loolu pare daf lay daal di boo defee loolu ba lépp jaar yoon dafay utilisateur bi su créé woo boo ñëwaatee fii ci page bi da ngay am sa nom utilisateur fii. man maa bind fi utilisateur, mais boo fii ñoo bind utilisateur foofu sa nom utilisateur bi nga créé moom mooy ñëw fii. bu ko defee bu waa tamit compte bi da nga ko mën a changer, par exemple changer le type de compte. fii nag li muy signifié mooy compte boo créé compte utilisateur standard la yoon, li ñuy wax utilisateur standard, cela veut dire utilisateur normal, utilisateur boo xam ne ay accès day limité wu. te loolu avantage bi mooy li tax man sax ma lay conseillé pour ngeen def ko utilisateur normal. par exemple machine bi su ci virus demoon wala demee noonu aussi su ko virus bëggoon attaqué wala benn application boo xam ne dafa bëgg a installé par force wala demee noonu ci compte utilisateur bi nga xam ne normal la du jàll tant que demandé wul autorisation ci nga yow mi nga xam ne yaay administrateur bi nga xam ne yaa machine bi. loolu tamit dafa nekk lu am solo loo xam ne il faut ngeen bàyyi ko xel. léegi loolu mooy compte de utilisateur pour création compte utilisateur pour Windows 10. léegi soo créé da ngay redémarrer machine bi, soo redémarrer machine bi automatiquement da ngay daal di am compte bi nga créé bi nga ajouté noonu day ànd ak beneen compte bi nga xam ne moo jiitu ci machine bi. parce que jàpp leen ne machine bi saa yu ngeen amee machine bu bees bala ngeen koy démarrer bu dee Windows 10 il faut ngeen configurer benn compte utilisateur. loolu tamit moom xam naa ñu bari xam nañ ko. soo jëndoon fii benn machine bu bees ci benn magasin boo ñëwee boo koy démarrer daf lay demander à ce que nga créer benn compte utilisateur. compte utilisateur bu nag moom mooy compte bi mën naa xam mooy compte administrateur bu machine bi tamit. voilà léegi boobu moom ci ngay mën a jëfandikoo ci ngay mën a sukkandiku pour créer yeneen compte utilisateur yi. loolu je pense que comprendre ngeen ko. léegi une fois nga créer loolu mooy création compte utilisateur pour Windows 10. mais pour Windows 8 danaa leen ko won, mais malheureusement pour Windows 8 yor naa fi benn système d'exploitation mais en anglais la, mais danaa leen won tuuti rek pour ngeen xam ko. par exemple Windows 8 si man bi ma yor ni 8.1 lañ koy wax. da ngay ñëw fii pour ñu comprendre anglais peut-être même paramètre ci paramètre ngay dem rek mooy paramètre bi moo nekk nii onglet bi moo nekk nii gis nga ni ñu ngi bind PC setting loolu lañ bind te anglais. gis nga ni boo fa demee automatiquement daf lay bindal account aux compte. léegi add compte mooy ajouter à compte quoi, mooy nga boo bëggee créer benn compte quoi. léegi boo fa cliquer mais moom différence am ak Windows 10 mooy mën nga créer compte bi sans nga am compte Microsoft. mën nga créer benn compte boo xam ne compte boo xoolee fii xaw na niroog tuuti ak Windows 7. soo am nga deux options, mën nga créer compte bi sans nga am compte Microsoft par exemple mel ne compte Hotmail wala kii. mën nga créer ko tamit ak compte Microsoft. am nga deux choix, mais bu dee Windows 10 moom benn choix bu lay jox. loolu daal laa ne woon naa leen ko indil pour Windows 8. léegi li ci des moom création compte bi après dinaa ñëw pour Windows 7 pour ngeen gën a koo comprendre. léegi pour Windows 7 moom laay utiliser nii instant bi nii Windows 7 laay utiliser. léegi nañ demaat ci présentation bi comme ni ma ko bindee fii création compte utilisateur ak Windows 7. Windows 7 nii moom moom laay utiliser dama leen ko woon en démonstration en action ngeen gis ko rapidement. da ngay dem fii ci bouton démarrage bi, boo demee ci bouton démarrage bi nga dem ci panneau de configuration. am na fu ñu bind fii compte et protection des utilisateurs, fii ñu bind ajouter ou supprimer les comptes utilisateurs, foofu ngay cliquer. boo fa cliquer automatiquement gis nga fii comme li ma la wax rek bi may créer machine bi benn compte laa fi def, benn compte la mooy machine bi ma ne ko ma créer ko mooy compte bi ñu bind Moustapha mooy administrateur bi comme ni ma leen ko waxoon rek. premier compte bi nga créé moom mooy compte bi nga xam ne mooy contrôler yeneen compte yi mooy am possibilité tamit mën a créer yeneen compte. gis nga nii léegi compte invité bii nag dama ko fàtte woon expliquer. gis nga nii mu ne la compte invité est désactivé. dama leen di conseillé tamit ngeen désactiver ko su nekkee utiliser woon mais compte invité li muy jariñ mooy par exemple boo nekkoon sa kër tamit am koo xam ne ni invité la ci kër gi, par exemple bokkul ci kër gi benn gan goo xam ne dafa ñëw mais dafa bëgg utiliser machine bi bu da nga koy bàyyi mu utiliser machine bi ak compte invité bi bu ko defee bu
risques yi du bari ci sa côté daal parce que compte invité bi moom ay accès dafa limité wu trop mais loolu tamit sécurité la bu baax boo xam ni daf la ko indi ci sa machine daal mu ngi nii man sax sama machine boo gisee compte invité et désactivé léegi su ma amoon benn gan il faut ma cliquer ci pour activer ko mais comme li démonstration la kii ko mais foofu boo cliquer foofu gis nañ daf la bindal activé bu ko defee boo ko activé bu gan ñëwee compte invité boobu nga koy jox mais yow sa compte ki doo ko jox léegi compte administrateur bi nii mën nga ko paramétrer pour créer ci benn mot de passe man actuellement sama compte utilisateur bi créé wu ma ci mot de passe mais mën nga ci créer benn mot de passe daal di bind fii nouveau mot de passe après def indication bi li mu la laaj mooy loo xam ne nii par exemple pour mot de passe bi boo amoon problème yi demee noonu voilà loolu lay signifier mais mot de passe bi nga ko dugal boo ko defee nga daal di def créer mot de passe bu ko defee booy utiliser waat machine bi soo redémarrer machine bi soo ko taalaatee di ñëw di ko utiliser waat da lay demander à ce que nga dugal mot de passe bi loolu je pense comprendre ngeen ko voilà léegi dañu bëgg a créer ñun li ñu intéressé mooy créer compte utilisateur da ngay dem fii ñu bind créer un nouveau compte boo fa cliquer rek automatiquement nouveau compte bi mu daal di demander nouveau compte bi ban tur laa ko boo jox par exemple man damay bind fii Modou loolu pour simplicité la rek Modou par exemple Modou utilisateur li ma wax utilisateur standard la ma proposé moom laa bëgg utilisateur bi nekk wala administrateur utilisateur standard comme ni ñu koy waxee nii peuvent exécuter la plupart des logiciels et modifier les paramètres maanaam mooy logiciel yi bari mën na ko modifier mais système bi du ko permettre mu créer yeneen utilisateur comme ni may créer ni utilisateur waaw mais moom dana mën a en quelque sorte utiliser application yi mais lu ci ëpp du mën a installer application loolu mooy njëriñ moo tax ma ne même yow sa bopp sax bu la neexee bu la leeree ne yow amoo confiance trop sa bopp mën nga créer benn compte utilisateur standard di ko utiliser au lieu que de sa compte administrateur parce que compte administrateur bi moom boo ko dee utiliser ci ngay gën a am ci ngay gën a ñàkk chance ci ngay gën a exposé wu pour am virus noonu laa ko mën a expliquer léegi ñu cliquer fii ci créer compte création de compte gis nga ni automatiquement moom c'est très simple mu créer compte Modou comprendre gis ngeen ko nii léegi su ma redémarré woon machine bi su ma ñëwee damay am 2 comptes yu nekk foofu muy Modou ak Moustapha bu ko defee man ba naa mën a choisir ban compte laa ci bëgg kii mën naa ko créer mot de passe mën naa par exemple modifier tur bi encore mën naa modifier image bi mën naa configurer loolu ñuy wax contrôle parental lii par exemple compte bi bu nekkoon compte xale bu ndaw sa doom wala demee noonu mën nga def contrôle parental pour boo fi cliquer nii pour gën a en quelque sorte restreindre kii bi pour gën a wàññi accès bi nga xam ne moom la xale bi di mën a am ci machine bi pour bañ a di def na ko sud noonu yu demee noonu daal loolu naa lañ ko yokkal ci kii bi mais loolu daal ci gàttal mooy compte utilisateur lu am solo la bu ngeen amee benn machine ci seen kër wala ci seen office wala demee noonu te am nit ñu ngeen koy par exemple nit ñoo xam ne da ngeen di faral di bokk machine di ko utiliser c'est mieux vaut li ma leen di conseiller ngeen créer compte utilisateur comme ni mu leen ko nee nii ci vidéo bi loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information maa ngi leen di jaajëfal bu baax.